lañu lak té lolu xamna né wajubel bokku nit xamna né yeen wajubel fonk ngeen seeni kilifa ndax té gis na suñu kilifa yi bu ci ñëwé war ma bi ngeen né normal yeen wajubel bokku leen ci ñi né ci internet di saga magistrat yi di saga kilifa diiné yi di saga préfet yi di saga gouverneur yi yeen wajubel xam ngeen état ak république ni firi xam ngeen jëriñu état xam ngeen jëriñu président Macky Sall motax suma téwé fi ma fatali leen waxi samba boy yi leen di won na ñeñ dem ndaga dañu tok dañu yaa bu leen ci bok rew gi ñun dañu bok ci ñu ko wara defal dañu wara bok ci ñu ko wara sam bo leen bëggé lool nak da ngeen di def li nga xamne mo leen war di sammi seen bëgg bok ci ñu ngeen liggéey bok ci ñu ngay yok xam nga ne Sénégal bu démé ba juroom fukki ak ñett ñoom nga ci indépendance kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom ñoo ñu méñ sàmm dëkk bi ñaanal ko tabax ko ay nit ñoom ci ñett ak ñeenteer bëgg ñu wax ne baaxul la ñuy def ci l'islam de pauvre l'islam magistrat yi fi ne di sàmm ak ak yeneen fi nit ñi ñu ne la ñuy def de pauvre ak yoon di leen saaga di saaga gouverneur yeeg préfet yi ngeen xam ne ñoo ñu bugguñu lu baax réew kenn ne nañ ko yàq doo ko defar ku ko bëgg a defar da ngay ñëw ci ñu koy defar nga ànd ak ñoom defar ko te loolu gis naa ko ci yéen wajubel donc wajubel ñun de waa Dakar am nañ fulla suñu pont yi suñu autoroute yi suñu BRT suñu teer bi ñu président Macky Sall defar ku def say jooju doon la war a dem muy juge wala justice ne doo ko wuy da ngay ñëw di ko yàq di ngeen jaamaarloog yow da ngeen ko defal teeg yow te suñu teraan la ak li nga xamante ne moom la ñu soll di ko liggéey di ko fay ci impôt président Macky Sall def ko liggéey ba ñëpp war ko jëriñoo ay nit ci seen teeyu bakkan di ko yàq ñun duñ ko nag te yéen nit doo leen ko nag kon loolu laa leen di bégg di ko bégg suñu bopp di leen wax ne marché baa ngi nii yéen a ko moom yéen la ko président Macky Sall defal na ngeen ko sàmm bu ko defee nag ñu am sanction ñu yokk yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen ci liggéey yi ñu ko defee loolu mooy kàddu yu ko bëggoon sàmm